نور الدارين في كلمة الحامي عن العارم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. muy doomu Sëñ Saalix Saw rahimahullahu wa radiya anhu. moom xam naa waxtaan wi comme ñu tënk rek mi ngi ko fas yéene def ci weeru safar wi ñu dugg ak màggal gi nga xam ni ci lañ jëm, maanaam lan moo ko waral, waaye it ak nan lañ koy dundalee, ak jàngat yi nga xam ne maanaam leçon yi nga xam ne mën nañ koo tiire ci maanaam liggéeyu sëriñ bi, waaye ci màggal gi xam naa moom la fas yéene waxtaane na dañ koy jox rek ndax xaw naa guddi ngir mu tàmbali. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما رق هجاية لدقائق العلوم وللغوامض وصيرني فهم حتى أشاهد الذي قد كمنا من علمك النافع ذلك المنى بركب شاور الأنفال. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi yépp kilifa yi barab bi, way jur yi ak magi taalibe yi, di jëlaatub nuyoo di ko teg ci loxol Cheikh Saalihu mu jàllaleen na ko ci mbokk yépp ngir sunu teewaay ci barab bi ci moom la ko sunu borom mës di jaarale. ni nu ko sàkkoo rekk insha allahu taala dañ ciy fas yéene jubloo noonu ci waxtaan wi, muy xew-xew bi nga xam ne saa bu dëgmalee murit yépp seen yitte yépp dog na ci lépp lu dul màggaluk Sëñ Tuubaa gi, nga xam ne jenn yitte dootuñ ko amati lu dul màggal gi ba màggal gi di weesu. damay sax faral di wax ne dana dem ba ci sama gis-gis weeru safar murit yi danañ tëj seeni kër weer wépp ñu dem nekk ko Tuubaa. loolu jamono dana ko mës a indi insha allah. weer woowu nag li waral sëriñ bi boromam tànnal ko ko, ndax dafa waxoon boromam ñaanoon boromam ne ko na nga ma defal di ma tànnal li gën ci man, li nga may tànnal mu gën ci man it na nga ma defal mu gënal ma ci leneen lu dul la nga ma tànnal. kon sëriñ Tuubaa bu ko boromam tànnalee weeru safar moo gën ci sëriñ Tuubaa, te it sëriñ Tuubaa kon weeru safar moo ko gënal ndax moom la ko boromam tànnal te moo ko ñaanoon boromam. day faral di def ne suñu borom bu bëggee mbir sax, loolu sax nit ci àdduna yi dem nañ ba xam ko, xam nañ ne mbir mu sax ci àdduna mu mënti doon am na bis buñ koy màggale benn, wala am na barab boo xam ne am na fa symbole boo xam ne moo tax loolu des ci jamono ba sax ci xel yi. boo seetloo tey buñ ne laa ngay jàng alxuraan ba gis ñu ne la samuda, fi mu ne samuda mënoo cee xam dara lu dul jàng ko ci alxuraan rek, ndax lan amut symbole boo xam ne fee ngay dem ñu naan la fa la samuda nekkoon. amut it màggal goo xam ne dañ naan waa samuda lañ koy màggalal, moo tax day raaf ci xel yi raaf ci nopp yi. waaye nag makkatal mukarrama gële nga xam ne at mu nekk ña nga fay dajee makka du mës a raaf ci àdduna, te faw ku juddu xam ne makka am na. waaye am na ñoo xam ne judd nañ ba faatu te xamuñ ne samuda amoon na, ndax lan daa amut lu koy symboliser, amut at mu ñu koy màggalal, bis bu ñu koy màggalal ci at mi. da ngay gisit alxuraan naan wastawat alal juudi yi, muy gaalug Seydina Nuux ga, ñeneen juudi yu mooy aw doj, ñi nee nañ fa mu costé woon moo tudd juudi yu. bi ñu découvrir ne réewum Turquie la, loolu yàggul. noonu nga koy toppee ci yenent yi ku dul Seydina Ibrahima alayhi salaatu wassalaam mi nga xam ne suñu borom a ko joxoon ndigal mu tabax néegub yàlla bi ne ko taxawal ca jabalu Abi Qubays woote xam le ne wax yuuxu sabaat ca ci kaw wax ne
ayyuhan naasu inna allaha qad bana lakum hazal bayta fa hajju ilayhi. bi mu waxee suñu borom ne ko naka lay taxawee fii di yuuxu di woote te kenn newut fii ab àll la boo xam ne man doo nga fi nekk maag sama soxna. suñu borom gëdd ko ne ko yow dara waru la lu dul woote, dañ laa woote la wooteel nit ñiy wuyu si oote bi man danaa fexe ba mu àgg ci fa ñu nekk ci jamono jii fu seen existence nekk kàddu ga dana leen fa fekk te bu ñu yewoo juddu danañu ñëw wuyu si. ba tey jii loola moo indi ñuy aj Makka ca Kaaba ga nga xam ne li ñu bëgg a tënk ci loolu mooy sax gis suñu borom nam mu mbirum Sëñ Tuubaa sax ko ci kaw suuf moo waral mu jox ko aw tur woo xam ne tur wu dul folleeku latti nga xam ne tur wu dul folleeku sax dañuy wax ne ñëpp am nañu ko ndax borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Moustapha Sadiq Rafi dafa wax ne laysa al muslih man istataa an yufsida amala taarix walakin al muslih man lam yastati taarixu an yufsida amalahu. dafa wax ne rénovateur dëgg nekkut ki nga xamee ne dafa fekk lu xewoon mu xewil ko ndax loolu caay-caay ji dañ koy def. woykat ba fi nekkoon 1950 kenn xamatu ko fecckat ba fi nekkoon 1950 kenn xamatu ko ku ko folli moromu fecckat ne moom moromu woykat kon sa fecckat yi sax dañuy folli kon bu fekkee ci folli la ñuy natt Sëñ Tuubaa duñ ko daj déedéet. waaye nee na fi ñuy xamee rénovateur dëgg mooy koo xam ne dafay xewal loo xam ne ba ilaa yawmi diina lu waay indi dara du ko folli mooy li fi Sëñ Tuubaa indi. kooku mooy muslih dëgg moo fi yeesal boo xam ne ba àdduna di tukki deful gis mukk dara loo xam ne day soppi lii fi Sëñ Tuubaa indi woon. te li ci gën a yéeme mooy sësul dara lu yees loo xam ne dañ naan indi woon na ko fi muy alxuraan ji fi nekk la fi Sëñ Tuubaa fekkoon yeesalaat ko. xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam la yeesalaat doo gis mukk ñu ne la Sëñ Tuubaa moo fi créé xadis bi wala moo génne xadis bi te fekk xadis bi amutoon loolu yëpp jaaru ci. lii fi xewoon ci xam-xamit noonu la ca jaaree jàng ko nit ñëpp malgré loolu yëpp nag kenn mënta indi lu yees pekk loo xam ne day kawe mbirum Sëñ Tuubaa loolu kéemaan ak suñu borom moo ngi ci. sëriñ bi it suñu borom nam mu turam sax fi kaw suuf mu liggéey loo ko liggéey boo xam ne liggéey bu màgg la gannaaw ba ma ko waajalee ci ay préparation yoo xam ne mën nañoo wax ne suñu borom yenent yi dong la daan préparé noonu wala ñi nga xamee ne ñoom la ñuy tuddee kumalul awliyaa yi. te sëriñ bi ndéem Cheikh Moussa ko daf ko wax ne ko maxaamaati junay déeki mbooti tayfur ci sag raw nga ko làqoon te taxti la foor xamal ko ne ko maxaama yooyu bi nga cay toll ci sag ndaw nga ko rombe woon. ba tax yenent bi alayhi salaatu wasalaam mu dog lépp lu doxoon ci diggante Sëñ Tuubaa ak moom. Sëñ Tuubaa boo demee ci téere bu ñuy wax karamatu Cheikh Amadou Bamba nga xam ne benn naara ko bind nee na Sëñ Tuubaa bi muy nekk gànnaar daana wax taalibe naaram yi naan leen lan yatula bi ko mu sanadu innama ana wax di faqat maanaam diggante seen diggante yenent bi alayhi salaatu wasalaam bu ngeen góorgóorloo li fi dox bareetul ndax man dong nga dox seen digg yenent bi su ngeen accès ci man dugg ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam. loolu day mel ne moom am na ci mag ñi sax ku ñuy nettali ne dafa am bis ku ko mës di wax naan ko man ab sërif laa sëñ Modou Diaw Paxa la ba ma jumut naan ko mu ne ko sëñ Modou Diaw Paxa ne ko limal ma say maam nee na ma commencé di lim nee na lim ñaar fukk bëgg koo wees sëñ Modou Diaw Paxa ne ko daa gudd bàyyil ma wax la man nan laa doonee sërif neen daal di koy rëddal ne ko Ahmadou Diaw Paxa Ahmadou Bamba rasulullahi ne ko maa la gën a doon sërif loolu sëñ Bay Jaxate tënku na ko ci ab bayit wax ne sëriñ bi nag moonu jur yónneen ba jur ko bu wér sunu cëree fa ko wér ñoo jub te jub anu aw loolu mooy sërif gi gën a gaaw nga xam ne Sëñ Tuubaa la jur yenent bee ko jur wax ji yam fa doon benn. bu ko defee proposition boobu nga xam ne boromam waajale na ko moom Sëñ Tuubaa ba waajal ko nii mu ko waajalee mu liggéeyal yenent bi alayhi salaatu wasalaam liggéey bu màgg boobu mu jaayante woon ak boromam nag jaayante boo xam ne ma nga ko dale woon ca ba mu wax ne awwalu mabtada bihi alqadimu taalluqun bi man lahu taqdimu wa azhara alxidmata ama jeysasi wa qadmuhu admaraha min asasi xam le ne li nga xam ne ci laa njëkk a tàmbalee sama ab liggéey mooy aju ut fu ma ut wasila ut fu ma wékku kon ñu xam ne ab murit la njëkk aju ci pas-pasam mooy wakiirlu am foo xam ne da nga faa wéeru am foo xam ne da nga faa wéer sa bopp ndax xam ne feek jébbaloogoo mën a gu ñoo wax ne li nga bëgg ci sëriñ bi da nga ko am ndax sëriñ bi nee na moom ci la mu njëkk a tàmbalee te moom mooy borom yoon wi dafa aju ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu it jàngkat yi gëstukat yi ñi nga xam ne ñooy gistu jaar-jaar yi mutasawuf ni fi jaar gis nañu ne amul kenn muy ku xonq muy ku ñuul koo xam ne mës naa romb ñëpp daal dina yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy sama sëriñ ku dul Sëñ Tuubaa mës ta am koo gis ci góor yàlla yi ñu lay tudd dañ naan la di woy sëriñam imaam Junay de koo fi tudd ci mutasawifun yu mag yi gën a mag dañ naan la di woy sëriñam nit koo xam ne dañuy wax ne nit ku ñuul nga
nga xam ne ci xeet wi nga xamee ne wala der bi nga xamee ne jàpp nañ ne ci jamono bu amee der bu ñuy xeeb moom lay doon kookee moo njëkk a wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy sama sëriñ bi mu nekkee gànnaar Cheikh Sidé di tuxam boobu nga xam ne fu ñax mi nekk rek da koy topp nga xam ne ay jur la yor bi nga xamee ne Cheikh Sidé nee na ko damay tuxu Sëñ Tuubaa ne ko fi mu ne nag damaa sonn ci tuxu bi dootuma ànd ak yow di tuxu Cheikh Sidé daal dina ko yow kat da nga jàpp ne damay tuxu ngir topp leneen waaye damay tuxu ngir jamono rek naan ko walaw notal xiyaara la maftaraq na walakin la xiyaara maa zamani ndax xam ne jamono ma ko imposé waaye du sama jikko sëñ bi di ko tooñaale naan ko walakin la xiyaara ma alxasis yow daal ñax mi ngay topp rek nga xam ne dañoo minante woon di kaf noonu waaye loolu liñ fay déggee mooy sëriñ bi gannaaw loolu taalibe Cheikh Sidé yi nag daal di koy bind leetar ne ko yow day ndax nga xam ne loolu naqari na leen digal gi Cheikh Sidé digal sëñ bi ne ko nañ tuxu sëñ bi lànk loolu naqari na leen bañ bind ko leetar ne ko yow kat yaa nu gën a xam yaa nu gën a jàng naka la sab sëriñ Cheikh Sidé di digalee nga koy bañ a def léegi ñoom ñoo ngi jàpp ne sëñ Tuubaa taalibeeb Cheikh Sidé la te leerul ci seen bopp sëñ Tuubaa nag bind leen ab leetar boo xam ne daf leen caa wax ne leen seen sëriñ bii ngeen àndal moo leen gën a xam ne du ma taalibeem man mii du ma taalibeem kenn ku dul rasulullah daal di wax ne wa xaraamun alayya an ataallaqa bi ahadin fi wajhi al ardi ala gayri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa zalika laysa bisdira'in lil mashaayixi walakin rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aqbala yurabbini wa yuraqini xata xaruma alayya al idbaaru anhu daal di wax ne maa ngi leen di xamal ne araam na ci man Ahmadou Bamba may jégbulu ci kenn ku dul yonente bi alayhi salaatu wasalaam ku dul yonente bi alayhi salaatu wasalaam mënoo nekk ci sama sëriñ daal ne loolu nag bu ma ko waxee bu leen jàpp ne damaa xeeb sëriñ si waaye yonente bi moo bàyyi ñëpp dëgmal ma jël ma man képp di ma tarbiyaaka tarqiyaaka tasfiya ba mujj ma dëgmal ko araam na ci man ma wanate ko gannaaw di wëlbatiku di jublu feneen loolu it di correspondre ak liggéey bi nga xamee ne jublu na ko ci liggéeyal boromam ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci di ko tagg ndax dañuy wax ne suñu borom am na lu mu digle am na lu mu digee waaye li muy digleeg li mu digee am na loo xam ne moo ko ci gën a ñor ndax Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mi nga xamee ne suñu borom sàkk na ko daal di keroog ba mu ko sàkkee ba def Seydina Adama alayhi salaatu wasalaam mu rof ci moom ruugi muy nee na mu téen yam ci péri aras ak kursi yi ñu bind fa laa ilaha illallah muhammadu rasulullah nga xam ne keroog Adama ba mu tooñee boromam ba boromam daal di koy génne àjjana muy jéggalu yàlla mel ne lu ko tànqamlu bis mu xëy daal dina ko yaa rabbi inni asaluka bi xaqi muhammadin lamma illaa xafarta lii yow suñu borom maa ngi lay ñaan ci barkeb Seydina Muhammad nga jéggal ma suñu borom ne ko yow Adama ana nan nga xamee Muhammad te sàkk guma ko mu ne ko yow suñu borom bi nga ma sàkkee ba roof ci man ruu bi ma téenee damaa yem ca arasa kursi yi ñu bind fa laa ilaha illallah muhammadun rasulullah jaxase saw tur ak turam ma xam ne ki ngay jël sa tur di ko jaxase ak wu turam ku la ñaan ci barkem faaw da nga ko wuyu suñu borom ne ko wax nga dëgg ku ma ci ñaan ma wuyu la jéggal naa la nga xam ne ci turu si yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci lañ jéggale woon maam Adama kon suñu borom ñor googu ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñor def ko war a xam day mel ne sëriñ bi nag foofu la jiitoo ñëpp foofu la loolu teel a xam te ñi ko jiitu woon day mel ne xëy na foofa xamuñu ko woon wala àgguñu ci woon ci xam ko ca ci dayoo comme ni ko sëñ bi xamee woon nga xam ne julli gii ngay xëy di julli ki lay yee ngir nga julli ki lay woo ngir nga julli faaw mu tudd ci tur yonente bi alayhi salaatu wasalaam te yonente yi nekk ay junni mu rocc ca kenn di ko ca tudd nga kàbbar nga ne julli gi ngay def yàlla nga ko jagleel waaye boo kàbbaree balaa ngaa sëlmal faaw nga tudd ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam nangam yoon te julli gi dañ la wax ne sallu kama ra'aytumuni usalli saa boo cee wutee yonente bi malaaka yi dañ la koy delloo ne la baaxut buñ ne la baaxut amul benn lay buñ lay ndax baaxut dañ ne la daa dëppoowut ak ni ko yonente bi daa defee ngay aj mu ne xuzu anni manasika diinakum jël leen ci man ni ngeen di defee seen diine ni may ajee dee leen ajee noonu ni may nattee asaka dee leen ko nattee noonu dañ wax sax naan mudd ci muddum yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne duñ ne la muddum Isa duñ ne la mudd Ibrahim duñ ne la mudd keneen duñ nga xam ne moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam dong lañ lay wax loolu ku ca seetantal xam bu baax ne yàlla daf laa digal jaamu yàlla gi waaye yonente bee ko ci gën a ñor jaamu yàlla gi nag lu mu bari te ñu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñor googu mu ñor yàlla ñoru la ñorewu la noonu day mel ne jaamu yàlla nga du nangu moo tax sëriñ bi mu ñëwee fekk ci leef moom nga xam ne dog na ko muy liggéey la yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ci tagg dafa jaayante ak boromam wax ne ubaayi'ul yawma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa ubaayi'u llaha ala axzi al kitab wa xidmatin lil mustafa babi sawab ahaqi jumlatil wara bi xidmati bin nazmi wa nasri rasuli rahmati daal di wax ne bis ni ki tey maa ngi jaayante ak yàlla maa ngi jaayante ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci lii nga xam ne moom la gën a fonk kitaabun karimun min karimin mukarrimin téere bi nga xam ne daf koo fonk ba jox ko ku tedd mu wàcce ko ci ku tedd ci bis bu tedd ci weer wu tedd ci guddi gu tedd téere boobu fas yéene naa koo jàpp te dootuma ko bàyyi ki nga xam ne moom la gën a fonk mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaayante na ak moom ne danaa koy tagg di ko tagg ci wesar ak wëy ba ma fiy jógee duma ca jug
ba yenent bi ba sëñ Tuubaa tàmbulee tagg woowu tagg wi nag dem ba àgg yenent bi alayhi salaatu wasalaam foo xam ne dara àggu ko fa mu dem ba wax ne mata madaxtu rasulallahi sayidana muhammadan man bihi sheytaanu qad xaraja dana ilayya dunu wan qad usarro bihi bi fadli rabbin bihi l bahrayna qad maraja sëñ Tuubaa bind ne saa bu ma commencé tagg yenent bi alayhi salaatu wasalaam day ñëw jël ay woomam rukk ko ci samay bëti woom nee na di bég di kontaan di reetaan ba mujj suñu borom xamal ko ne ko sa mbind mi ndéem nii lay def yenent bi alayhi salaatu wasalaam mu di ko bégloo ak a reetaan loo te lépp lu ma sàkk mbégteem yenent bi la te yow sa mbind mooy bégloo yenent bi léegi sa xalima bu fendeetee nga am bàkkaar sëñ Tuubaa daal di bind ne lahu kitaabi wa alayya harrama tarkal kitaabati wa kulli karama sama wax su ma ko yëkkatee te kenn dootu ko moom yenent bee ko moom ndax suñu borom nee na ma araam na ci yow nga bàyyeeti bind ndax sa bind ndéem day bégal yenent bi sa xalima bu fendeetee nga am bàkkaar loolu di tegtalewaat ba tey wàcc waayu bi yenent bi alayhi salaatu wasalaam ak sëriñ bi xam gi mu ko xam ak yeewu gi mu ca yeewu win goo xam ne jéggi na dayo goo xam ne ñi ko jiitu woon lu ne jaamu nañu ci yàlla waaye sëñ bi dafa wax ne nawaytu afaala jamii saalihin fi kulli shay'in musaqaltu isahin dafa wax ne ba ma amee am xel laa yéene ne lu waaju baax mës a jëf ci kaw suuf bala ma fay jóge danaa ko jëf jaamu yàlla ci ay cëram daal di wax ne abadtu rabbi bi jamii al harakat wa sakanati wa hayaati barakat wax ne sama yëngu ak sama dal jaamu naa ci yàlla ci lépp xarakaat ak sakanaat moom boo ko bëggee màndaxe jëlal montre bi aiguille bi ni muy def teg googu gu ci nekk sëñ Tuubaa nee na gu ci nekk jaamu naa ci yàlla bi jami al xarakaat wa sakanaat wa hayaati barakaat fala taqi subna abdallahi bil fadala inna al kawakiba yox fiha sinemaaro bu leen jël yenent bi mukk di ko tagg ca ña ngeen déggoon di ko màndaxe ña ngeen déggoon wala ña ngeen xamoon daal di wax ne daal di leen koy misaalal misaal yu wér kéng daal di leen lil badri nuurun azimun yustanaaru bihi lakin isa lam yakun li shamsi izhaaru yakunu lil qasbi tuulun attallu maun wala kal wabli munsajiban wala tujaari nada bil maai amtaaru zakal malazu allazi arju najata bihi dunya wa oxra falayti hawlahu jaaru dafa wax ne attallu maun wala kal wabli munsajiman wala tujaari nada bil maai amtaaru xamal leen ne leen ndox mi taa fii kat dees na ko tudd xam nañ ne ndox la waaye bu fa géej nekkee kenn dootul tudd ndox mu taa bant bi ñu samp it xam nañ ne gudd na waaye bu fa garabu ron nekkee kenn dootul tudd bant bu ñu samp daan ne leen xamal ne nag ay biddiw dees na ko tudd waaye bu jant bi ne fang kenn dootul gis ay biddiw noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam mel ak ñii ngeen koy tëkkaleel bi mu tëbee ci liggéey yonent bi alayhi salaatu wasalaam boobu am na ñu mu ci ñeewoon am na ñu mu doon xool seen i tànk di nga gis mu naan wajaal maqaamal murtada anasin yow suñu borom defal sama maqaama ma tolloog anas ibnu malikin waaye anas ibnu malikin boobu ci niñ koy misaalee day mel ne yenent bi day dox suñ Tuubaa seen ko muy dox ci ndey jorom mu ne ko may ma mel ne kële ndax kee di topp yenent bi kat bëgg naa mel ne moom mel ne suñu borom defal na ko loolu mu dem ba bind ne surtout xadimal Moustapha misla anas waaw dem naa ba mel ne anas ibnu malikin ca na ma ko doon ñaane yenent bi alayhi salaatu wasalaam mel ne kon bu ñëwee yenent bi day dugg ci biir anas ibnu malikin toog ci biti moom sëñ Tuubaa ñu bokkandoo toog ci biti bu leen soxlaa wóolu leen ci niñ ko mën a misaale waaye day mel ne nag dem na ba sëriñ ba yenent bi di jàllale sëñ Tuubaa ci barab boo xam ne anas ibnu malikin mosu faa jàll mosu faa àgg mooy fi mu waxee ne wa inda xayril xalqi jaawastu anas fa yenent bi alayhi salaatu wasalaam àgg naa fa foo xam ne anas ibnu malikin mosu faa àgg wa fi madhi xayril xalqi jaawastu kaaban wa hasana loolu yëpp nekk ay tegtal yoo xam ne day wane ne liggéeyal na yenent bi alayhi salaatu wasalaam liggéeyin woo xam ne romb na ca képp koo xam ne mosoon nga koo liggéeyal muy Hasan ibnu Sabitin wala muy Kaab ibnu Malik wala muy Abdullah ibnu Rawahata liggéey boobu it sëriñ bi soobu ci ba am ci ndam lii nga xam ne moom la ci am ndax soobu gi mu soobu woon ci liggéeyal yenent bi alayhi salaatu wasalaam ci géej gi nee na du dara lu dul dama am taalif yoo xam ne dama koo taalif suñu borom nangul ma ko nangu gi ma ko nangul nag am na may goo xam ne dencal na ma ko faw mu jox ma ko waaye li sëñ Moussa Ka di wax naan suñu borom ci ay nattu lay xaritoo akub xaritam te yàlla kat xarit ba lay musibaal xaw ma ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy baal nga xam ne suñu borom ñun bu ñuy xaritoog nit dañuy jël su ay tissu di ko jox wala ñuy di ko neexal wala ñuy dem këram waaye suñu borom moom bu xaritoog nit la mu lay nattoo ngir nangul la xaritoo googa mooy day jël ay natt yoo xam ne dafa koy teg ci sa kaw nee na loolu moo waral tukkib géej gi bokk na ca natt yooyu nga xam ne waral na tukkib géej gi sëñ ma fari Njaay ginnaaw bi sëriñ bi demee ci géej gi muy wëndeelu ba dem ci sëñ Njaasaan bi ma ko xamalee ne ko kan mooy sa sëriñ tam tontu ko ne ko Ahmadou Bamba mu ne ko Ahmadou Bamba moomu ñu yóbbu ci géej gi mu ne ko waaw mu ne ko ndax dangaa jàpp ne dañ koo sànki mu ne ko loolu de laa jàpp mu ne ko loolu amut suñu borom daf ñoo woowoon ca pays ba payam bu màgg ba
yëkkati may goo xam ne kenn xamut nu mu toll bakkan yëpp bëgg ko ñëpp di yu xamti ko ngir jàpp ne ñoo ko moom mu ne leen lii day dama koy jaay nee na ñun ñëpp daal di ne dañ koy jënd nee na mu daal di génnee ay natt yoo xam ne daal di leen ku attan nattu yii ma jox la may yii nee na ñun ñëpp deltu gannaaw ne bëggatuñu sëñ Tuubaa nee na ko keroog sa sëriñ ba sëñ Tuubaa dong yëkkati loo xam ne attan naa ko ku ko mës a yëkkati mësu koo yëkkati ba mu yegg ci wóomam waaye keroog daf koy yëkkati teg ko ci mbaggam daal di waaxoog moom sëñ Musaa Ka naan dangeñ di wéy te tawatul balaa yaa suratul awaami la am ci laaya keroog nag sëñ Tuubaa natt yooyu nga xam ne tegoo na ko bopp suñu borom suñu ak moom samaan yi xëy jin yooyu nga xam ne dem na ko ci géej gi mu liggéey ci boromam nga xam ne dem na ci géej ay at yu bari yoo xam ne natt yu métti yu gën nee na xayra xurujur ruuxi lu dul ruugu génn ci yaram sëñ Tuubaa nee na daj naa ko ca te li gën a yéeme mooy sëñ Tuubaa bu ko neexoon du dem ci géej gi te maxaama yi da koy am ndax dafa waxoon ne li ko tax a dem ci géej gi mooy bokk ci ahlu badrin ak kamalul imaani kamalul islaami kamalul ihsaani te yooyu yëpp bu ci nekk wax na bind na fo ne ne am na côté boobu génnagul Ndar waaw bi mu wax ne asiru ma al abrari hina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru loolu bi mu koy wax génnagul Sénégal gii génnagul réew mi te boobu abraar yooyu ko xam-xam ne waxut ay nit waaye malaaka yi ahlu badri ne lay wax te day wax ne bokkoon ca ñoom moo ma taxoon di jaayante kon loolee bu ko neexoon mu bañ a am waaye leneen it amaat ca muy biñ ko indee Ndar gii nga xam ne Ahmadou Ndiaye Mabéy xisa boobu jëmm ji ma ko nettali ren doomi Ahmadou Ndiaye Mabéy ju tudd Mouhamadou moo ko nettali nee na bi nga xamee ne Ahmadou Ndiaye Mabéy moomu sëñ Tuubaa ñëw na Ndar dafa woolu ci jàkka yi daal di xam leen ne leen bu ñu seetaanee ba wàlli yu mag wi di sëñ Tuubaa bi génne ko danañu am gàcce danañu am yarange ndax ñoo ngi toog fii di xéwalu moom muy kaasal l'islam ñun ñu ay imam seetaan ba tubaab bi génne ko loolu du suñu ndam nee na ñu daal ne nu ñuy def ñu ne dañuy wut ay signature bu ñëwee gaaral ko tubaab bi xamal ko ne ko d'accorduñu ci sëñ bi nga bëgg a génne réew mi bu ko defee du mën lu dul nangu ñu daal di def loolee bi ñëwee ci tubaab bi won ko signature yooyu tubaab bi ne leen d'accord naa ci waaye ci condition wu moom mu signé ci suuf wax ne li ngeen ma tuumaaloon defuma ko dañ ma doon sosal ak yu wax yu nu demee bi ñëwee wan ko sëñ bi te loolu ñuy signaloo sëñ bi lànk am na lettre boo xam ne loolu la ca bind laataa moo ñëw am na lettre boo xam ne wax na ca ne leen liñ may tuumaal du dëgg képp ku ñëw di leen wax lu wuuteeg lii na ngeen xam ne man aw ma yitte judut liggéeyal yeneen bi ak tagg sa ak jaamu saa borom waaye bi ngeen demee ba nga xam ne loolu bu ko sëñ bi waxee mu gàllankoor dem gi sëñ bi daawoo Ahmadou Ndiaye Mabéy daal di koy wan xasid ak asiru ne ko mokkalal ma bayit bu njëkk bi muy asiru ma al abrari hina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru ne ko maa ngi dox ànd ak noon yi ci bi ànd ak noon yi di dox àndaal ak ahlu badrin di dox nee na ñoom nag ñoo ngi jàpp ne asiru laa maanaam ab benn prisonnier boo xam ne nga xam ne ñaari asiru yi bokkuñ li ñu tekki ñoo ngi jàpp ne ab prisonnier la te fekk boobu nekkuma prisonnier boobu maa ngi ànd ak waa ahlu badrin lu ñu wax ma def ko lu ñu jiitu tamit ma daal di topp ci seen gannaaw wan ko bayit boobu ne ko mokkalal ma ko bu ma ñëwee danaa la fekkaat garantel ko ak ruuxam loolu la sëñ Musaa Ka di nettali keroog naan bisub keroog la njëkk a feeñal xar baax ngir Modou Ndiaye Mabéy la wolu cim taax wan ko asiru ne ko yaa may seere damay liggéey léem a del si jéeri yowmal xiyaam may ramm ahlul barri moo tax damay ramm ji ahlul bahri da wax ko ba di ko garanteel ak dundam naan ko danaa la fekkaat Ndar li lay ayaatu loolu di kéemtaan goo xam ne kii liggéeyal yenent bi alayhi salaatu wasalaam mu te départ agut mooy garanti ay ruu te boobu liggéey te nee na booba am saxam amagut dara nee na boobu laataa ma dem ci géej gi li waral mënutoon a ñàkk damaa mel ne dëkk bi dafa am mar am ak xiif boo xam ne dafa am borom sàq mu nekk fii nit ñëpp yore seeni paan ñëw di nelaw ci ron sàq mi jàpp ne naan bu tijjee jox ñu lu ñu dundee te fekk sàq mi nee na dërëm néewu fa nee na moo tax ma yolle ko ndànk dem liggéeyi feesal sàq mi ba ku ñëw ma duyal la te bi muy liggéeyi ji di feesal sàq mi ci kitaabullahi wal mustafa nabi wa sabuha fil bahri hina aduru rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa sabuhu fil bahri hina aduru rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi وأصحابه في البحر نادور. ok jërëjëf nga xam ne kon sëriñ bi ñàkk dem gi ci moom la aju woon waaye dafa fànq loolu yépp daal dem na ba bind ne
lawlaa xawfu bay ad dunia bil axirati la qaatalathum ahlu badrin ayaana nee na bu dutoon nag damaa bañ a jël sama àllaaxira di ko jëndee sama àdduna ahlu badrin dañuy def ay jëmm ne fang di xeex ak tubaab yi ñu leen di xool waaw Baye Modou Khayri nett li na ci lu yéeme loo xam ne nee na keroog bi mu dajeek ñoom ci jeewal nee na sëñ bi ne leen damaa bëgg a fanaan tubaab bi ñëw ne ko faaw ñu dem mooy sëñ bi di ko nett li ci woyu noonu wa baadama laqu lazina xaraju li daarihi wa fi suduri xaraju saaru ma an naxwal wasiri musriin wa inda waqtil asri sallu qaasiin nga xam ne sëñ bi dana leen damaa bëgg a fanaan nee na mu ne ko doo fi fanaan nee na mu ne ko kon xanaa ma julli mu ne ko déedéet xanaa kay da ngay takk say bagage léegi ñu dem Baye Modou Khayri sëñ am satoo koy nettali nee na sëñ Tuubaa defut lu dul yëkkati loxom bi daal di foqati kaal ak boppam gii nga xam ne tuuti ci boppam feeñ na daal di mel na lu fudd loolu yi sëñ Tuubaa def ak kaalam gi feeñ ci jamono boppam bii feeñ nee na tax na tubaab yépp tëbandoo ci sani fas ne dal ci suuf daanu nee na mënatuñu dara mel na la paralysé sëñ bi nee na ma jàpp daal di julli def samay awraat daal di jugaat daal di foq daal di yëkkatiwaat samay loxo daal di fudd mel na lu pelaat mbaxanam mi kaala gi wadd boppam boobu feeñaat tubaab bi daal ku nekk jugaat daal di faxasu di laajte lu xew mel na dañoo xamoon ci diggante bi ba sëñ bi def li mu bëgg a def nee na sëñ bi laaj tubaab bi ne ko léegi ana nu ñuy def dañuy demam dañuy fanaan mu ne ko tubaab bi ne ko fi mu nekk yaay seet nu ñu def rek noo bëgg a def ñu def ko nga xam ne sëñ bi jaar waaye boobu mu jaar ak ñoom moo leen ragal loo te loolu yàgg na koo doxe ak ñoom ci biir géej gi kon sëñ bi noonu la àndee ak tubaab yi dem ci géej gi muy liggéey boo xam ne liggéey bu méttee métti la nga xam ne ñaari at yi nee na dañ koy tuxal ci barab buñ ko yóbbuwaat ko feneen barab buñ ko yóbbuwaat ko feneen nga xam ne nee na got yi ko doon matt ci biir géej gi ñëw na ba toog njaareem di ko nettali naan ba fii may waxee ak yéen maa ngi yëg méttitu got yi ma doon matt ca biir géej gi toogaat loolu ñaata at moo ci doxat ci diggante bi lu ëpp ñaar fukki at mu toog di yëgaat naan got yi ma doon matt ba fi mu ne nii maa ngi yëg méttit wax loolu dañ ciy déggee ne sëñ bi da doon yëg li ñuy yëg nii nga xam ne fii ci Ndakaaru bi ñu ko fi indee lee ñu ko dajal fële ca Kaajal Jóob nga xam ne dañ ko indi nee na bisub keroog dafa woor nee na maa ngi naan bu ma àggee xanaa dallu ba mën a dog sama koor gi nee na ñu ñëw woolu ma tabbal ma ci néeg boo xam ne ba mu tegee tànkam daa daj ak rabb nee na te sëñ Tuubaa sañ te teg tànkam ci ndigalal yàlla di deltuwaat gannaaw bi mu tegee tànkam ku teg sa tànk ci rabb dofoo xam nga nag rabb la ci ñun ñii kon mag sàkkaak sëñ Tuubaa mi ñu gën a yeewu ëpp nam xel bu tegee tànkam muy rabb sañu te dëpp da koo bës jàll mu xot bëtt tànkam ku xam-xam ne Baqara ak Imraani saar yëlu gudd yoo xam ne connexion biy dox ci doomu aadama ngir mu mën koo tari ak na mu guddee nga xam ne loolu kooko nattoon ku dul sëriñ bi nga tari woon lu mat juróomi aaya sax doo ko mokkal wala da nga gàkk wala da nga juum nga xam ne tari na fa saaru Baqara tari fa saaru Imraan leneen it di mbir moo xam ne lu gën a xóot la ci baatin muy nee na keroog gis na ni ko sëñ Moussa ko waxee gis na fa Rasulullaahi gis na fa soxna Jaara mu di ko ñaxte di ko dolli daara xool connexion bi dox diggante ñaari monde yii muy monde visible ak monde invisible bii nga xam ne fa la soxna Jaara jugee yenent bi jugee fa mu mën a gis ak ñoom loolu ko xam-xam ne sellu gu ruu dëgg ak teewlu gu mat dëgg mooy tax nga mën a am rapport boobu ak ruu yi nga xam ne dundatuñ kon boobu dalay wér ne sëñ Tuubaa tànkam bi mu bëtt teewu koo teewlu yàlla dëgg teewu koo teewlu dëgg taxu koo déconnecté wu ca hadratu rabbil bariya ba mën a janoo ak yenent bi alayhi salaatu wasalaam ba mën a janoo ak soxna Jaara mi nga xam ne nekkatuñ ci kaw suuf loolu li muy tegtalwaat mooy njàmbaaruk sëñ Tuubaa dafa am bis ci njaareem taalibe boo xam ne dañ koo ramasse mu daal di daw nga xam ne tubaab bi dañ daan tere gannaaw timis ku dox tubaab taalibe boobu ñu ramasse ko gannaaw timis daal di ne sëñ Tuubaa ci sëñ suba gi mu ne ko démb day Mbàkke dama doon dox waxtu woowu ni tere ñu daal di may jàpp sëñ bi ne ko siggi xool ko ne ko nga def nan mu daal di ne ko Mbàkke de damaa defi pexe ba daw sëñ bi ne ko noonu naa daw nga wax mu ne ko waaw Mbàkke ka koy nettali nee na bàyyee ma ko fekkee te nii la ko sëñ Tuubaa waxee daa siggi ne ko diw mu ne ko Mbàkke mu ne ko diw yaa ñàkk jom yow de royoo ma ne ko yow de da nga ne dangaa def la ñuy tere da nga ne damaa dox waxtu wa ñuy tere ne ko man mii di sab sëriñ fii laa nekk waxuma dara lu dul allahu rabbi wa nabiyul mujtaba salla alayhi man hadahu wajtaba xilli wa hibbi wa aba madarrati wa raama min rabbil wara masarrati yàllaay sama buur yenent bi laay jàmm xam nga loolu du tooñ mu ne ko déedéet mu ne ko ñu fekk ma fii jàpp ma yóbbu ma ci seeni réew juróom-ñetti at yow génn lu guddi mënoo koo muñ ma muñ juróom-ñetti at yu manqué ñeenti weer ñu dellu siwaat ma fii la ma doon wax tey laa ko gën a mën a wax nga aju ci man ñu jàpp la bramaas ngay daw dellul ne ko dellul nañ la teg la ñuy teg ña def loola te bul fen bul wax lu amul taalibe ba dem fekk ñuy bàyyi ñañ jàppoon ca démb mu ñëw ne nañ ko jàppaat tubaab bi ne ko yow tee ngaa bëgg jàmm
ab kaso ana kan mooy bëgg ñu dugal ko ci mu ne ko sama sëriñ nee na nañ ma teg la ñuy teg ña def jëf joojee ndax dama ko defoon ñu jàpp ma daw. tubaab bi ne ko jéggal nañ la ba mu ñëwee wax ko Sëñ Tuubaa ne ko bu boobaa da nga mën fee toog waaye nu dul ànd ak ku ñàkk jom mukk. loolu la ca sëriñ bi di digle ak di ko ca soññee mooy xam gi ñu war a xamaat suñu bopp xam gi ñu war a xamaat it fu ñuy teg suñuy tànk xam ne nekkul ne natt yooyu ak yu metti yooyu dañ koy jël jagleel ko Sëñ Tuubaa rek jàpp na ñun ñoom moom lu neex le wala ñun sëñ bi jël na lu naqari le waaye am na luñ ci mën a jànge am na luñ ci war a mën a royee màggal gu jot du doy rek ñu waxtaane tukki bi du doy rek ñu waxtaane daal di ne sëñ bi demoon na fële dem loolu doyut loolu tubaab ci seen wàll